السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب يا رزاق يا ملكي توهب لي واسكن أنا عليك أزن عجلا بلبس محمد عفوا لجنا كما حسبني وأوحني وقنا وتبس مستنا قسما وآدي وهو بلا مساكين أنا جبت سلف من حسن محمد آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا عبد الخادم وتربية روحية yi siyaare ñëpp ñaan yàlla dafa ñu tawfeex di bala ak ci lépp rek xam naa léeg-léeg ab laaj ñëw sax yàlla xool ko na fi xaw a nag waaye xat yitte yi rek yitte yi waaw yi moo war ak yi nga xam ne aada yi waaw mu da laaj bu am solo yàlla am solo lool maa ngi jéglu yàq ga tontu mooy fidaaw yi nga xam ne dañ koy faral di def waaw fidaaw googu nga xam ne waa Darma yi ñu koy def laajoon naa ko sa sëñ Abdourahmaan nga xam ne lañ ci am cëslaay leneen lu bëgg la ma xamoon déet mu ne ma de mooy bi nekk ci mañ ma xool mu rek waaw nee na daal dafa gisoon daal si xulóos daal moom la daa def waaw daal kon si naada muñ ma woon réew mi saa jéggi sax muñ ma réew mi boo xam ne mbindum Cheikh Moussa la naa ci boo xamante ne mbindum sëñ Mor Mbay Si la moom boobu ñu mu doon ba demee ci boobu sëñ Mor Mbay Si bindoon ñu mu doon ko nga xamante ne kon soo demee ca paas 31 muy wax wamal fidaaw muy wax ne fidaaw de bokk na ci li nga xam ne dana jëriñ ku fi bàyyi ko mu defal ko boppam ci dundam wala ñu defal ko ginnaaw benn faatu nga xam ne njëriñul ba sàq la mu ne ay wérgu la mu ne bokk na ca laa ilaha illallah muhammadu sallallahu alayhi wa sallam min hal haylatu 70,000 wala yaqulu sallallahu alayhi wa sallam illa fi al-marrati al-ula 70,000 laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ji benn yoon nga koy wax ci bu njëkk bi rek waaye nag saa boo bàyyee saabu lim bi tey soo ko xaajoon ay xaaj daggal ko def tey fukk wala nga def fukk saa boo tàmbaliwaatee nag wenn saka dafa lépp di bii soo dee woon danga ko daggoon xaajoon ko ay yu lim booy tàmbaliwaat yoon wu jëkk ko it danga naan laa ilaha illallah muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nga daal kon bi alihi wa sahbihi wa xadimihi wa muslim mu ne ko sëñ bi waxaat ne wa min hal basmatu isna ashara alfan ala taawuzi kon bokki jinneeg ñaar yooyu nga xam ne moom la waa dal mo ci yi def suñu Abdourahmaan seen purus nee na ma si purus mosoon mu daa ko def kon da nga jëkk wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa a'uuzu bika wa dhurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min sarri shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun daal di def nag fukki junni ak ñaari ci waa Daaru dañ koy def ay kurus day boo laajee kurus ak ñaari kurus gën a junni waaw bismillah waaw mu ne suñ Bilaal ne ngir ne lima warada anna man qara'aha alfan faqad ishtara nafsahu ne ron na ci suñu yéen ay salaam ni koo jàng junni jënd na boppam ونادى مناد من قبل الله تعالى في سماواته وفي أرضه ألا إن فلانا يقول الله من له اتباعة عليه فليعوذها من الله من أم قوة ci asamaan ak suuf yi daal dina wax ne ku diwdee moom ko yàlla kon képp ko xam ne nga am la koy toppee nan ko laaj yàlla
ذكر الشيخ أحمد بن الحسين رضي الله عنه أن وليا لله تعالى كبيرا بالمغرب am na benn wali yu mag ca Maghrib genn googu ci paas kaana dalika wirdu moom di looloo doon wirdam nga xamante ne kon sëñ bi ne Cheikh Ahmad ibn Husayn radiyallahu anhu wax ne qultu lahu araada an yu'tika nafsahu kulla yawmin qaala na'am moom day dafa bëgg kon goreel boppam nee na mu ne ko waaw dafa bëgg bis bu set mu goreel boppam sëñ bi ne ba ci may yun ji aydan min azabil qabri kasratu salaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam salaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy nga di bari looy julli ci Nabi alayhi salaatu wa salaam suñ bi ne wax na ne gis nañ jigéen ci gént nga xam ne ña ngi koy bugal jëng yaag yu bari bari nee na ñu wax ko xasan radiyallahu anhu Xasanul Basri ko moo gisaate ginnaaw loolu ci gént mu nekk àjjana mu nekk ci ab lal taaw mu ne ko lan mooy sa mbir mu ne ko dafa am borom bon ci sunu barab bi daal di julli ci Nabi alayhi salaam boobu barab ba xamsu mi'atin wa sittina alfan ñoo fa ne nga ñoo fa nekk ay néew yaa leen di këtil mbugal ma bi barakati salaati haada rajuli loolu kon loolu koy lu am solo waxaat ne ni am na koo xam ne wax na ne ko si nelaw mu wax ne bi ñaari malaaka yi jógee ngir bëgg maa laaj kon nee na am na ko góor gu teey mooma fàttali sama lay daal koy wax waaye ne moom day jëmm la yoo xam ne dañoo bind ci bari goo bari luñ seen alayhi salaam ñu bind ma ci loola ñu digal ma dimbale la ci bépp karab waaw kon moo suñ wax ne gis nañ ci ay baax yu bari ñu wax ne ci nelaw ñu ngeen gis leen ñu wax ne jëgal nañ leen xufira lii bi kasrati salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam aw bi kitaabiha yëgal leen nañ ma ci yooyu ma ko julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wala bind julli ga rek wax ne saa bu bindee moom Sayyidina Muhammad na nga ci teg alayhi salaatu wa salaam fekk mbind ma farul malaaka yi day julli ci yow sëñ bi waxaat bari daal ne lépp mu ci mañ ma xadoori ne waaw mu daal di waxaat ne waxaale ba'duhum xosibtu وحسبت الملائكة ذنوبي وحسبوا صلاتي وجدوها أكثر فدخلوا في الجنة نانا gaa yi kat malaaka yi dañ ma isaab moo daal di réglé sama bakkaar yi réglé sama julli ci ay salaam ñu gis ne julli ci alayhi salaam yool ba moo gën a foor sama bakkaar yi alayhi salaam sëñ bi nee na ma daal di dugg àjjana sëñ bi daal ne ci woon bu minal fidaay aydan qul huwa allahu ahad 40 marra loolu wax naa ci sama waxoon nañ ko ay yoon wax ne bu ko defalee ñu ko jàngee def ko ci suuf di ko ci barab ba da mel ne kooka ku tukki woon yàgg fa yóbbaale mburu mu bari boobu mburu mooy sëriñ ca booba woo min sëñ bi wax ne bokk na ci fidaaw muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin saatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamali habibik اللهم صل على سيدنا محمد صلاة لا نهاية لها كما لا نهاية لكمالك وعد كمال حبيبك nga def ko junni yoon moo xam aji dund la wala ku fi bàyyi ko ñu def ko kon fidaaw yooyu kon sëñ bi kon tànnal nañu ko ñu ko mat naa def lool ndax jamono nax na dara wóorul
sama baay dana wax naan génn sax bëgguma ma ko def ndax dara wóorut suñu boobu waxagul ci téere yi dara kon salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh